alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la hawla wala quwwata illa billahi al azim. asalaamualeykum mbokk yi safoo di ñu seetaan fii ci almubasira tv, ngeen di ànd ak ñun ci suñu waxtaanu jëm ci faju mag ñi. ñu leen di wax ne na ngeen woyal abonné yi ci almubasira ndax ngeen di am suñu vidéo, waaye na ngeen di partager ndax ñi ñu jëriñoo ko, ndax liñ ci jublu mooy ñëpp jëriñu. te yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayru naasi man anfa'u bihim, ci gën ci nit ñi may leen di jëriñ. mu dal di waxaat ne laa yumidu ahadukum xatta yuhibbu li aqi maa tuhibbu li nafsi. nit doo am gëm yàlla mukk lu li nga bëggal sa bopp moom nga bëggal sa mbokkum jullit. tey nag ñu ñëw ak yéen ci li tax boo ko defee sa doom du tox, du naan sàngara, du njaalo. bu dee soxna la du njaalo. loolu nag bu dee ko mën a doon wala muy naan rek boo ko joxee dootu naan sàngara, wala bu fekkee day tox dootu tox, wala bu fekkee ne day njaalo du njaalo. loolu nag lañ leen indil muy lu ñu tuddee xunuut. boo ko bindee ñetti yoon nga boole ko doomu guru bu weex def ko ci ndox, koo ko jox mu naan ko bu jubuti dina jub. bu dee toox la dina ko bàyyi, bu dee kuy njaalo la dina ko ba, bu dee kuy sàcc la dina ko ba. bu dee kum mën a doon rek boo bëggee mu jub muy doom wala muy soxna, boo ko joxee bu ko naanee ñetti fan rek lépp lu mu nekkoon mu bàyyi ko. loolu mooy liñ leen doon indi ci seen faju mag fii ci almubashira. di leen wax ne da ngeen wëyal abonnement yi ndax ngeen di am vidéo yi, ngeen partage ko nag boole ko julli ñi. ñu ngi ñaan yàlla nag képp koo xamante ni taxaw nga ci yaatal ko, yal na yàlla yaatal sa mbir ci zahir ak baatin. képp koo xamante ni taxaw nga pour yaatal ko, yal na yàlla yaatal sa mbir. wa ma zalika ala llahi bi aziz. ñu leen di jox dig daje incha allah. wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.